أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal nañ leen loo bu baax a baax ci topp bi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne mbokk yu bare bari dañ ñu koy laaj muy xale boo xam ne yax daka galang wala ba ci mag sax wala koo xam ne da ngay faral di yuqeel lu bari lii de ci ñaar yooyu kum ci man di dal soo ko defee mu denc lu gaaw a gaaw mooy nit koo xam ne dafay yuqeel lu bari wala koo xam ne yax daka galang bala ñu ciy gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp boo abonné gut ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné seen vidéo yi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii ay vidéo yi njariñ la njariñ nag mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek dinañ la defal seet googu wala listixaar gi incha allah bokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi groupe yi disponible at na ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter groupe yi nag am na ay sart yu ñu ciy bokk mbokk yi secret bi leen indil tey secret la bu am solo boo xam ne mbokk yu baree bari dañu koy faral di laaj képp koo xam ne da nga am xale yax galanko wala muy mag wala nga am koy yuqeel bindal lii wutal ab paaka boo xam ne paaka bu mag la nga bind ci falawla isa balaxatil xul xooma nga bind ko ci paaka bi boo noppee nga raxas ko boo ko raxasee kay yax galang wala kay yuqeel lu bari nga jox ko mu naan bu ko defee ci changé day deñ bu fekkee danga ko def dañut bindaat ko boo ko bindaatee nga raxas ko jox ko doo ko def mukk ñetti yoon te ka yax galang wala muy faral di yuqeel lu bari dañut kon secret bi nañ amoon yéene partage ko ak yéen képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf